suuf jaan ci suuf yàgg daje yow xamul nga ni sama taabal ji yaay kii doxaat ba yëg si waa sama taabal ji amul passé na de ndax doom keroog li ñu def kaamiti waaye nag doom neex na ndayam ndax sa bàjjen jël na sama téléphone bii ni yóot sama numéro bii dugal ca bosam looy jënd lu nekk daf ma koy envoyé ba pare woo ma wax ma li muy jënd xanaa neex na woo na ma ba yàgg wax ma li ngay jënd lu rafet xamoo leen ku leen rus sa bàjjen moom wax na ma li may jënd bu yàgg man benn gune duma tegati dil man ku leen rus si boppam ngeen xamul defaral ma doy na nag de doom dugg mu baax doy na de teewee day moytu mag mu xam téyel li mooy ndugg mi téyel ni marché boobu neexal sa bàjjen wax na ma li may jënd bu yàgg waaleykum salaam nay ba jaaxal ma nay ba jiital sa jabar di ko andi marché dëkk bee toj fii la réew mi toll maa neen def fii la réew mi toll taxaw seet tolluwaay réew mi la rek yow taxaw rek sa noppi maman ça va ça va bien nduggal ma ndugg ceebu jën ah ceebu jën nga ceebu jën Penda Mbaye tey moom li ma daj ci marché bi tey ba ca Penda Mbaye ja noonu li ma daj ci marché bi tey di bëgg naa jeeg buy ànd ak jëkkëram ñoo di def lu baax ki de àndandoom bi du àndandoo jàmm nga ni lan lii mosuma kaa adduna yàllaa ko moom fii la réew mi toll ndugg bu njëkk boo ci focusé rek lu ne mën nga koo am focusé rek da ngay focus ci ndugg bi ndax 2000 dans les normes bu ma la ko joxee war nga maa indil téeméer yaay booy bu ma sañoon yi ngay jël benn par benn nga ma koy wax ma mën ko noté amul benn problème ku bëgg a noté quoi jox ma ñaami bi ma wala kon noté ku bëgg a noté quoi kii moom mooy kan percé fu mu toll 300 300 mënul jël fanweer déedéet 300 lay jar ok oignon 200 waaw ah lii bariwul baax na noonu loolu laay boo ko xaajoon kenn du ko ñaata xaaj man lii laay jaay par lii ngay jaay xaaj amul 200 yàlla baax na yàlla baax na waaw oignon 200 may ma ñëw carotte benn 300 may ma rek carotte benn 300 ah yi benn 300 lay jar waaw carotte bi boo ko xaajoon yow nga sama foog doom ne fii xaaj amu fi sa jabar ji ah. xam na lim fii jënd chaque jour xaaj amu fi moo tax wax ju bëri ji man du ma rey kaani salade 500 te ñaar yi rek nga ma ci mën a jox waaw mënul benn bi mënul ñëw nga bàyyi kenn benn du ko bi xaaj xaaju genn waa libre ok supame bi 800 la non xaaju su genn fekkee waa bi libre kii en général chéri non kii mën nañ ko bàyyi parce que boo waaw xoolee en dëgg ne général waaw moom. buñ ko en général kii buñ ko toggee ci xar yi la jëm yow doom man fi du ma nga ko lekk du ko lekk non non yow non fi nga dal non doom baaxul de. yaa booy nag luy loolu calculé nag tegu nag bu ma luy loolu dépassé yow luy loolu lu jël rek li ngay luy jaay loolu naa la. luy loolu lii 800 yow moom lii yëpp yow yaa ko waral marché bi yàgg naa fi ñëw kenn mësuma tudd mais di nga tax tey ñu dépassé ma 800 tuuti gi bala ngaa dab ok non amul problème sa loxo na yow tamit baal ma ak pour demal ba pare yow ndugg nga ba pare géej ga amoo droit di taxaw fii di xool lu may jël ci marché ba sama jëkkër xam nga lu ma bëgg damay nga amoon ma la tëggee man dégg nga li ma la wax damay seetaan am lu ma kaa ndax bu ma juddoo ba tey li maa ngi koy doog a gis góor gu topp dañ jabaram ko marché nag moo tax nga gis ko lu nekk sa mbuus bi li jënd dama ñu ni nga damay nga fay di xool sa place li sa nekk sama mbuus kenn toppu ma yow loolu waaye dañ laa topp yow kii su ma àndee waxuma ak yow waxuma ak yow yow fa nga dëkk yaa ngi koy tas waxuma de ak yow yow loolu taxawee nga mel ni ko marli nii la nga taxawee damay fii seetaan kaa sa yoon ci musuma gis jëkkër non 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 su ma àndee su ma yor nag bolok de sa yoon newu ci ok yow mii dama kenn raw la ak sa kanam ji mel ni toolu bi saab yow lu la waxal yow yow sa jéeg bi day dugg di def ba mu baax mais chéri réero am na de ban réeroo moo am réero am na mais total 5500 waa da ngay ñam ci li may ñam daj ci li may daj jël ci li may jël kon kii li mu def ci bool bi nii yëpp te jën bi ñëwagul 5500 la war a joxe te nag da nga koy fay de mais docteur mu da nga koy fay ñeenti téeméer nga may jox su ma ñëwee nga laaj ma weccet boo amul nga tëggal ma bersi boo xamante ne bii xam nga fu ma koy fekkee mais kon jigéen ñi lii la nii daj ci marché yi dama ne la lu ko raw la ñuy daj yéen góor ñi xamu leen fuy miti 5500 te jën ñëwagul jën ñëwagul mais chéri réero am na te boo demee ca jën yow yi di nga maa ngi yuuxu yaa ngi nelaw de yeewul maa ngi ñëw si yow laa di jëm xew ci jamono su ne boo demee ca jën yi di nga yuuxu ñu dem ci jën yi ni ko xool jëkkër ji yow muy mel ne docteur mu si yow kaa bi dama koy topp dañuy tunga salaamaaleykum maman moo yebooy man tey damaa xaw a naaje kii laa doon xaar ndax tey damaa kon nag jiital yaay booy mën nga ko jox benn rek tey damaa jiital tey benn rek man benn bi waaw bii rek doy na duñu ko lekk day des après ay de moom marché bi tas bi rek la am duñu ko lekk bi yéen dama jaay leen sax mu ngi si erreur. duñu ko lekk heure nag yow duñu ko lekk yéen duñu ko jaay leen lekk mu ngi si erreur ndax ban yéen- heure ah li may jot a dégg intellectuel bu daf yow naaj bi dafa tàng bii fu mu toll naaj bi dafa soxna tàng si bii fu mu toll xamal li ngay wax ak kii bii ndax yaa ngi may dégg xamal li ngay wax ak kii sama jëkkër la dégg nga li ma la wax say parole nag na nga ko téye ku nekk yamal si sa place 500
yabooy bii nii boo ci amee ñaar benn bi boo ko fiiri yow xam nga ne boo taxawee ci taawalu jën beneen bi boo ko fiiritul taxaw ci taawalu jën bi xale bu ndaw jàkkaarloog yow naan la nay nga yaa ko ko may amul problème adduna yàllaa ko moom amul moromu nday la nga ay moom nday la kii man bëgguma problème yow xam na lan la yow lay calculer yow xanaa dama yow enseignant nga man bëgguma problème kii dama ko bëgg yaa ngi dégg kii dama ko bëgg baa ñu jël ñaari muy taw ok ñu xooli kër yow fa réew bu toll rek xamoo xala rek ñu xooli kër yi marché bi dafa metti dégg loolu yaa ko xam yow xale bi defal ma tëll yi xale bii di jaay gi man xale bi salaamaaleykum defal ma tëll Diallo tu vas ça va dimbali ma nag bu ma jaay ruus feetal ma 4 kilos kër yi sama gaz dafa jeex 4 kilos 4 kilos nga bëgg non non mais chérie gaz bi dafa ma gaz bi dafa jeex dama naa jeex chérie ñaari mbuus rek doy na chérie ñaari mbuus doy na ñaar rek doy na bébé ñaari mbuus kër yi dafa mën a sax saaf jën ok Diallo lu muy 4 yi ñaata lay jar 2000 la. non non 4 benn mbuus 500 laay. mbuus 500 la nag yow tamit këriñ kañ la dem mbuus 500 këriñ këriñ daa yokk. waaw yow yaa ne réew mi fii la toll fii la réew mi toll këriñ fii la toll waaw waaw këriñ daa yokk kat. kon defal 2 rek defal ma 4 kilos Diallo maa ngi 4 toll kilos yaa ngi nii jëlal. léegi c'est bon léegi xam nga nu ñuy def bébé léegi da ngay jël këriñ gi en attendant ma dem xooli ki nga xamante ni mooy borom dugub bi mu bindal ma facture bu ko defee ñu mën a fay ñu dem looy waxati. facture la waa takk loo waxati. facture lay fay mu ma fay facture demal marché baa ngi nii marché bi moom tey loo defu ci yow da demal jëlal ma topp sa ginnaaw demal yow bëgg rek réew mi dafa toj foofu fii la réew mi toll jëlal kaat yi jëlal kaat yi noté naa ko 2000 francs 2000 maa ngi ñëw acca xam nga man yaay booy bëgguma problème parce que kii dama ko bëgg man dama waxoon total 5500 yow nga ni ñaata ñaari junne juróom-benn téeméer. jox ma sa facture facture la. facture ndugg fan la am. luy lool xam nga lu ma bëgg. yow moom sa ku kanam ñàkk bi jom nga sëkk yow di mel ni toolu naanaa yow wala bisaab yow fa yaa ma la bëgg. dafa fàtte nga réglé nag bu ma yeb de. yow ñàkk nga jom nga baal ma yaay booy nga baal ma madame nga baal ma yow kañ ngay dem du ma dem fii marché la dañoo dox ba daje mère indil facture bi dama ni la man sama taabalu ndugg bii ba ma amee fukki at ak ñett ba léegi maa ngi ci di daan sama doole te musuma jox ma Samba facture musuma jox ma Demba facture. yéen fa ngeen dëkk ngay métti. facture bi bu wàccul du ma la mën a décharger waaw. jot nag yéen lan la mais man attends mais wuy ma sama saag laay teg jàkkaarloo yéen kenn jàkkaarloo chérie may leen ma tuuti wax ci sax dafa am leneen lu ko wundu mais yow fan nga jógee ba am benn audace ñëw di ma tapp comme ça mais yow la kan noppi ma wax la dama lay tax mu kan la ba nga nooy nepp luy loolu waaw luy loolu tey rek lay sampu nag def jeeg garan dam defanteeg da nga neex nga gis ma ni may da nga neex noppi ma wax la ñaw yow kii yaa jëkkëram kii daf maa woo këram indi footam mu ngandangan ma yelu ci fanaan ci di gub-gubal di bac-bacal di foota ka weer di vete ba sama loxo yii di métti fu ma jógee sama sañ waa kër dañ may dem déglu rek ma wax la déglu rek ma wax la déglu bu ma dag bu ma daggee li ma bëgg a wax duma ko mën a wax allez-y to yaa ngi nii ñëw fii gar sab carnet di nga noppi kay di nga noppi sac bi nga doon nga ne ma demal mais attends yow dama bëgg gis nga wuy ma soxna si naaj bi dafa tàng dama bëgg nga wax kii faute bi mu ko indee lan ak lan la indi nga àgg yëpp yaa ngi tool waxal lim la yoreel ma fay la te de marché bi yaa ko waral excuse-moi chérie luñ ma wax ci marché bi rek wuy ma lu mu la yoreel yow sa verre yi lu mu la yoreel yow noppi ma wax la yéen nu ngeen di fóotloo te yoru de lan la yoreel soxna si 7000 la ma yoreel 7000 ak jaabante bi dooli ci ñaar téeméer muy 8000 yow xanaa kii indiwul ñetti chemise ñetti super sang ñetti jean déggoo li ma la wax chérie lan nga yóbbu loo fa yóbbu li tilim li tilim kon ëmb nga fa yóbbu ok léegi yox nga 100 francs nga jënd mbuus nga def ci ndugg bi ñu dem jënd mbuus 100 francs facture bu ngeen ma joxul facture du ma leen décharger yaa bëgg lu yomb na facture chérie jëndal mbuus nga def ci 100 francs nga jënd sama jënd marché bi ku fiy jaay mbuus demal nga wari ko ci biir fii am xamuñu ko. amu leen kuy jaay mbuus la mbuus yow joxal xale bi borom jënd mu man du jël facture laa wax facture na koy jël amu leen kuy jaay mbuus yow doo mel kii jënd ko la yow yaa war a tëj sa muuta lay gi chérie ngay mbépp mbépp yi tënk yaa xaj bi léegi attends léegi xam nga lu ñuy def balaa 7000 yow chérie nanu dem de plan laal caaki rek soo sama ndugg mi nanu laal caaki rek soo dama ne fóot mi yow mën a goo dem
ñëw lii la la ni samay 2000. yow tamit wala yow tamit sa këriñ gi nag yow tamit jaar na nag yow tamit facture alma samay 2000 ma dem facture waaw ban facture. yow rek mu ne facture mel ni facture ay maama fóot mi jox ma samay 2000 madame monsieur. yow est-ce que yaa ngi fay impôt luy jarut loolu. ne ma fóot mi mais yow mais ñii yow mais yéen seen ma kalaf gis nga yow da ngaa ñëw sama kër ma jox ko ndekki ak añ loolu yëpp dafa ci mais biir Cheikh jaar mais Cheikh ñii sax seen kalaf dañu yàq réew mi samay du 2000 ñu ñëw am na samay 2000. léegi marché bi ñoom ñëpp munoo koo dem de. mais attends bu leen defee nii dama la nii la ñuy defee attends bu leen defee nii xam ngeen ni ki ngeen naan est-ce que xam nga ki nga poñe xam nga ki nga poñe xam ngeen ki ngeen poñe xam ngeen ki ngeen poñe am na samay 2000. xam ngeen ki ngeen poñe am na samay 2000. gis ngeen nag séeréer bi am na sotti leen ko ndox indil ndox. am na ndox.